les textes par rapport ak cette nomination dafa jaaxal ñu bëree bëri lan nga si jàngat exactement ce qui se passe dans les agropoles. waaw non man li ma jàngat ci loolu laa jàngat ci yeneen nomination yëpp te ma jàpp ne signal bi nga xamante ne ni le président joxe na ko mooy te ma jàpp ne daanaka yeneen nomination yëpp loolu moo nekk daanaka base bi mooy 3 premières nominations yi nga xamante ni def na ko. ces 3 premières nominations là jàpp naa ne yeneen yi fi am yëpp soo koy xool ci ñett yooyu nga koy xool maanaam Samba Ba boobu. Omar Samba Ba le professeur Mary Teuw Niane ak Ousmane Sonko ñett ñooñu la njëkk a fal. Ousmane Sonko fal na ko parce que ñoom ñaar ñoo bokk Pastef wóolu na ko ñoom ñoo bokk projet bi mu jàpp ne bu demee bay fal war naa mën a fal ku mel noonu koo xamante ni ñoo jógeendoo ci parti politique. c'est le père du projet. mu wóolu ko mu jël kële nga xamante ne nii mooy Samba Ba maanaam bokkul benn parti politique mais gis na ne liggéey bi war na koo mën mu dénk ko le professeur Mary Teuw Niane bokkul Pastef seen allié la woon mu gis ne am na expérience xëy na politique bi am na loo xamante ne nii indil na ko ci ba ñu gañe mu fal ko en tant que allié te boo seetloo daanaka nomination yëpp ça tourne autour de ces 3 principes là léegi nag pour le reste maa ngi dégg léegi Moussa mu ne ñoo doon waxal Aliou Sall ci pétrole bee gaz bi léegi pétrole feeñ na ça veut dire que ne Aliou Sall moom naanul pétrole seul moomul gaz alors que. Aliou Sall ci pétrole ak gaz. waaw bien sûr. da nga fàtte l'affaire Cosmos. non man nga dégg ma wax ci. waaw déedéet. si yow yaa ne Aliou Sall pétrole bi feeñ na ñi ko doon waxal ñëpp dañ doon wax lu leen. déet Macky Sall moo tax booy wax. non non Aliou Sall nga wax. li may déglu ñu ngi xool Aliou Sall li ma ci wax mooy pal bi ñu ko pal mu jege président mu jege Macky Sall lan def ca pétrole man gis nga pétrole du ma ci wax parce que xaw ma ci li may wax Macky Sall laa wax dama ni Macky Sall mañ doon wax ni jaay na pétrole ba def na ko noonu pétrole baa ngi doon génn les règlements sont clairs li ma wax dafa leer nañ. ma kenn wax loolu ma wax. waaw déjà ma apporter précision. nga wax li ñu doon wax président Macky Sall du woon pétrole ay transfert d'actifs la woon. ay jaay ay actions. mooy wax na léegi droit de préemption. yooyu du ay pétrole. kan bi Biram ma lay scandale yi loolu. ñii laa lay wax ñii liñ doon wax laa lay wax. waaw Ousmane Sonko wax naa la li ko l'affaire Cosmos may naa la non parce que le combat politique yi porté Sénégal yaa may déglu ñoo génn ci dëkk. Moussa moom moo ñu da ngay déglu rek. Moussa déedéet c'est bon problème kay. da nga moom plateau bi nag. may ma terminé waay Issa. vraiment na ma wàcc may ma terminé. moom plateau bi dafay leer li ma wax dafa leer dama ne ñoom ñoo wër ni pétrole bi jël nañ ko jaay nañ ko yàq nañ suñu alal moom léegi bi muy démontré wax na fi xaalis bi jëm wax na ni koy def la ngeen mënu woon def laa wax da ngeen xam ne mënu leen ko woon def Ismaïla yow bokkul Sall Ismaïla li xaw ma ku jël ak ku jël moi je fais jamais l'avocat du diable tu es en train de faire l'avocat du diable yow de wax léegi yow li nga woote les rapports yow nekkul ci yoon foo leen seen parti yéen ñaar ngeen Moussa Diakhaté man je suis sur les principes non yow yaay def l'avocat du diable parce que seen parti yéen ñaar ngeen ñoom doyen Pape Diop yéen a bokk seen parti léegi yaa ngi wax non d'accord seen parti ñaar yow da ngay door a ñëw ci politique déedéet may la nga wax d'accord déedéet ma ne ko yéen même bu may door a ñëw ci politique tey am naa ci doole boo ci amul mais dama leen bëgg wax ne yéen seen parti yaag doyen Pape Diop yéen ci nekk bokk gis ngeen woote benn sénégalais waaw yow waa Benno tasaaroo lañ ñemee duñ ñëw ci plateau yow ngay wër di plateau yi di leen waxal rek yow non ça te dérange ça. Mame Birame dem ci côté boobu. baal naa ko. il n'a pas dit ça donc nee na waxul. Aliou Sall Macky Sall la wax voilà. avant élection législative yi moom ak ñii ñoo bokkoon le même discours ah. waaw c'est ça. mais demantal ci nomination yi rek. non li ma bëgg a wax kay mooy ci pétrole bi ak gaz bi laa doon wax. ma ne. ñii mosuma ak ñoom bokk ak discours man du ma saaga du ma xaste. su Sénégal c'est plus fort resté yi noonu ko du ma saaga du ma xaste je ne suis pas c'est plus fort resté yi. ay waay c'est plus fort resté yi. su ñun ngay jaar critiquer le gouvernement mosuma mel ni. da nga aligné wu suñu discours da nga aligné wu suñu discours du ma xaste pour mën a dugg plus fort. yow yàgg nga maa interviewé yàgg nga maa seetaan mosoo dégg ma wax un mot place déplacé. bu ma tëkkaleeg ñi non non bu ma tëkkaleeg ñi. boo génnee sujet bi rek déjà day waral ñun dañuy arrêté sinon. non génne ma sujet bi yow yaay wax sa invité su ma jëlee parole noppi ba ma pare. bien sûr bien sûr mais dafa xam ne boo dugg si foofu tontu la. loolu mooy forcément day am droit de réponse. kenn yow kenn waru ci dagg kenn ci plateau bi mais malgré que essence la aussi dafa war a il faut mu neex quand même. voilà dañuy waxtaan rek. Mame Birame demal.
loolu mënul ñàkk. dina neex man buy wax dama koy déglu. bien sûr bien sûr. non waj li ñu seq tax ma def ko. débat la tu m'excuses. waaw au-delà de ce plateau nous avons d'autres rapports. Moussa débat la su ma la déranger tu m'excuses. non Mame Birame daa mën a du ñàkk laa wekk. du ñàkk laa jox cër. parce que dama yaakaar ni war naa ko mun seq ak yow. non Mame Birame daa mën a keneen du ma ko def. voilà da lay dagg ba pare dana sama tur doog la lay dagg yow sama xarit nga. on se respecte. donc li may wax mooy. pétrole ak gaz bi bu nekkee Sénégal ay ñett la ci am. 10%. c'est parce que quelque part état du Sénégal dafa wut intermédiaire digganteem ak BP nga xamante ne ni moo mujj tey di exploiter pétrole ba gaz bi ki nekk ci diggante bi mooy Petro-Tim moo fa waruloon a dugg. te Petro-Tim boobu Macky Sall daf koo jox contrat tout simplement parce que rakkam moo ko dirigé au Sénégal. Aliou Sall tout simplement bu nekkoon waroon nañ ci am 1000 milliards ndax transaction boobu dina tax liñ ciy am du mat sax comment dire 250 milliards. léegi nag par rapport ak li nga xamante ne nii moom la ñuy wax man dama jàpp ne Sénégal li fi xew nekkul tout simplement une élection Sénégal révolution moo fi am parce que avant ñuy jot ci élection yooyu mais lu ne daj nañ ko fii avant Macky Sall di fixer la date des élections ñaata nit ñoo ci faar loo xamante ne nii nag dañoo xëccoo ba jot ci mënuñu koo considérer comme ay élection par exemple comme yi fi indi Abdoulaye Wade au pouvoir comme yi fi indi Macky Sall au pouvoir léegi nag révolution fépp foo xamante ne nii am na fa ñi nga xamante ni dañoo yoroon le pouvoir lu ñaaw wala leen ci daan fekk France ba fa révolution amee buur ba dañoo dagg bopp bi jabar ja ñu dëggate ko ba mu faatu foofu donc Sénégal tey jii nii jaar nañu ci révolution kenn nekku fi di naan ñii nga xamante ni ñoo fi nekkoon teg ñu fitna bu dul jeex kenn mënatu la nekk ci sa affaire ñu fitnaal ñëpp jël kaso yi duy leen ba ñu fees dala ki ay prisonniers rey des sénégalais yoo xamante ne nii wàññi bi kenn xamul ñaata la tout ça ñu def ko fi ba pare bërki Dembo Ndiaye maa ngi dégg ñu ne l'autre là convoqué nañ ko xawma section de recherche ou pas. Lat Diop. Lat Diop. non waxuma Lat Diop de waa ji yoroon building administratif bi. Bamba Ndiaye mais building administratif loolu rek mais c'est l'exemple patent bu mal gouvernance su Macky Sall ak ñi mu àndal. moo tax su ma déggee Moussa di naan gàcce ngalaama Macky Sall. waaw non damay jàpp gàcce ngalaama Macky Sall. waaw waxu politique la rek. du wax Moussa di nga jëlaat parole Macky Sall boo ma laajee non c'est là d'accord di nga jëlaat parole boo jëlee parole nga leeral di nga jëlaat parole sinon du ñu dem dafa opposé du ñu dem Moussa de Macky Sall d'ici je m'assume. Moussa dama daan envoyé ay textes yu ma koy publier xam naa ko bu baax. comme da nga ma doon woo di ma laaj ay information waaw très bien di ma laajee information dafa koy leer. mais dañ doon liggéey. non liggéeyuñu de. ankay non tu me demandais des informations. non déedéet mosuñoo liggéey. ankay da nga daan am contribution. envoyé da nga ma daan woo téléphone di ma laaj des informations. contribution boo xamante ni contribution yoo xamante ni. dama ni da nga ma doon woo di ma laaj des informations. di ma solliciter. loolu c'est rien. parce qu'on est à Walfadjri qu'on se permet. non Moussa Mame Birame voilà. man jëwriñ nañ nekk téeméer man li mu bëgg wax dama koy wax amul muñ. waaw moi je m'assume. non Mame Birame am na yoo xam ne boo duggee aussi. moi je m'assume mën nañu yóbbu foo xam ne mooy loolu. donc continuer ci lancé bi nga nekk. assumer xam nga booy assumer mooy position yi nga doon défendre dem ngay continuer di ko défendre. moom lay continuer défendre ba léegi. mais nekkoo ci loolu. moom lay continuer défendre ba léegi. lu jaarul yoon ànduma ci. li nga wax mooy lu grave. te ñeme woo ca yegg. quand tu parles de révolution naan lu ñaaw leen fi rek lan mooy ñu lu ñaaw loolu qu'est-ce que tu attends. lu ñaaw qu'on tue les gens. non parce que da nga joxe France ne dañu fa dagg ay bopp. waaw tu voudrais que ceux qui gouvernaient qu'on les tue. ce qui qu'on les guillotine loolu nga bëgg a wax. non yow yaa ma bëgg a wax loolu. yow yaa bëgg a wax parce que li nga wax ñeme ñu loo ci àgg. non nga ne lu ñaaw a ñaaw lañ bëgg a Moussa réew mi c'est un pays de démocratie. Moussa. Mame Birame mooy fi daw ci biir réew. kuñ àndal ak kuñ àndalul. Mame Birame dina xam je n'ai pas peur de mes en tout cas ñeme woo ca yegg. ma ne je n'ai pas peur de mes idées. ñeme woo ca yegg. man li ma bëgg a wax. li ma bëgg a wax. s'il me cite je réponds. léegi moom dina wax li mu mën a wax. man bi ma waxee ba léegi cité wu ma ko. ku ma cité ma tontu la. c'est instant. Mame Birame demal. nga da jëme ma wax li ma bëgg a wax. dama ne waxoo ko. man bi Macky Sall nekkee fii. waxuma loolu de dama ni wax waxoo ko. yegg wax Moussa
nañ ñëwaat ci suñu sujet. waaw mais Issa kii recadré ko boog mu may moo wax la non parce que Mame Birame boo génnee sujet bi interpellé ko aussi man du ma interpellé ma tontu voilà kenn du ma recadré à moins qu'il décroche mon micro. Si tu m'interpelles je te réponds. Moussa man maa ngi police débat bi bàyyil ma wax ak Mame Birame boo ko interpellé ci yenn point yoo xam ne day génn daanaka ci kii bi aussi moom da ci am droit. non interpellé wu ma ko en tant que Moussa Diakhaté man li may wax mooy pouvoir bii nga xamante ne ni moo fi nekkoon. won Sénégalais yi lu ne weng loo xamante ni génnagul ci suñu bopp yi. ñu bëgg a ñëw di ñu gëm a tegal beneen discours boo xamante ne ni comme si ñu koy teg ñoo quelque part seen i loxo dafa set wécc amuñu lenn lu ñu leen war a reprocher alors que bërki Demba Ndiaye la ñu jóge saccage dëkk bi jaxase ko de sorte que Sénégal quelque part tey jii ni sax dama naan le plus grand chantier est-ce que nekkul au-delà nga indiwaat justice nga boolewaat Sénégalais yi ñu déggoo. réconciliation lan moo tax parce que le président bi fi nekkoon mais il ne se comportait pas comme un président de la République mais plutôt comme un chef de gang boo xamante ne nii ñi ànd ak moom lu leen neex def les autres lu xew lu ñu def wala lu ñu deful sax mais ay daan fekk leen ci. mais ba léegi dara xewagul aussi contre ñoom est-ce que du foofu la mooy li ma laaj sànq Pape Matar la justice. loolu laa doon expliquer mu la du ko dégg. ma ne pouvoir bii nga xamante ne nii moo fi yegg si su ko neexoon ñu ne ñii fi nekkoon téye ci réew mi ci seen teeyu bakkan di def lu leen neex comme ñun agsi nañ au pouvoir dañuy fayante ak ñoom amoon nañ possibilité def loolu. c'est ce que Macky Sall a fait daanaka. bi mu accès au pouvoir ñi mu njëkk a topp mooy ñi nga xamante ne ni ñoom la bokkaloon PDS. c'est ce qu'on a vu bu neexoon pouvoir bi mu nekk ci même logique de vengeance bi te bu boobaa tamit kenn du ci wax dara parce que ab immeuble nga ne yow immeuble bi da nga koy defaraat rek waxuñu la da nga koy tabaxaat de mais ñu ne immeuble bi da nga koy defaraat rek. nga ne def nga ci 50 milliards. yow kooku buñ la bàyyee ngay dox say soxla di dem ci plateau yi télévision yi di wax lu ne c'est parce que ñi fi nekk xëy na ñoo am yërmande googu mais am na ñeneen ñu mu doon waa ji bu defee benn discours def yeneen ñaari discours ñu ne ko yow kaay fii xaalis milliards yi nga xamante ni yëpp jox nañu la ko mais kenn xamul foo ko dugal kaay wax ñu fan la dugg et te loolu c'est valable pour toutes les grandes gueules yi nga xamante ni ñoo fi nekk di për plateau yi di rëy làmmiñ di wax alors que tey jii nii non seulement dañu yoral bor yu métti sénégalais yi en termes de détournement yu dul jeex yoo xamante ni def nañ ko fii et le plus grave mooy dañ ko doon def pendant que Sénégal était traversé par une épidémie Covid am fi sénégalais yi ñu naan leen fàttu leen seen kër pendant ce temps que ñoom ñu ngi séddoo xaalis mais tout ça bu nekkee am na fi leneen li nga xamante ni kenn mënu koo quantifier di ay dizaines de morts yoo xamante ni seen responsabilité la ñoom mais tey bu ñu ñëwee am pouvoir boo xamante ni da leen a bàyyi ñuy wër plateau yi di wax c'est parce que dañuy considérer que quelque part bëgguñu dugg ci cycle de vengeance bi fi Macky Sall nekke woon mais également li ñu bëgg a def mooy teg mbir mi ci yoon maanaam kenn du wax ne kii kat mooy fayoon tey kii mais justice mooy toog mu ne kii nii kat lii ñu ko dénkoon nu mu ko yore woon baaxul il faut que mu rendre compte aux Sénégalais parce que xaalisu Sénégal la yor. merci simplement Pape Sané ci côté boobu bu doon bëree la mën nañ ne ñu ngi ci round d'observation